waaw. allez-y waaw d'accord man ñu yàgg après ñu jël la allez-y. waaw ñoo leen di nuyu bu baax di leen ziar. di rafetlu seen teewaay yéen tamit ndax bu boobu yéenay wane luñ fi jëlee ak nuñ fi nekkee. ñoo ngi leen di remercier bu baax. lu ñuy waxaat rek depuis commencement ba fin ñu nag yéen a nekk li ñuy wax mooy nañu libéré Bah Diakhaté tey lu ma gën a gaawee loolu lañ soxla parce que lépp luñ ko laaj ci preuve teg na ko ci table ji bu ñu demee nag ba amatuñ ko luñ koy laaj ne ko ay wéev 150 000 ay 1 million ay 2 millions nañu arrêté ñoom dañoo toog muy dox ñoom dañoo toog ñuy dox ñu leen di cotiser loo di ko jox moom Ousmane Sonko yaa ngi dégg fu ne xaalis dafa jógee kon nañu arrêté wéev bi ñuy wax du wéev góor jigéen bi ñëw ci digg dëkk bii mu ne ko ganam la mu war ko recevoir këram yóbbu ko université bu xale di jàngee xam-xam loolu la ñu ñaawlu loolu la ñuy ñaawlu ba pare yow góor jigéen bi nga fi andi opposant la mënul apporter Sénégal dara nekkul ci nguur mais la ñu jàmm dañoo xam lu xew wax ji mooy nañu libéré Bah Diakhaté mooy dëgg toppee wuñ ko dara kidnappé politique la kon nañu wane ñun politiciens 100% lañ ñu opposé wu ñu gouverner 12 ans nekkul opposant yi nga xam ne taal ak yàq la ñu jotee nguur gi nañu arrêté fii dëkk bii lu fi baax président Macky Sall la bu ñuy xaar ñun ñu yàq wala ñu taal ñun ci erreur ma ne nañu arrêté Ousmane Sonko say vaara yi ci réseaux sociaux yi bàyyi leen journalistes yi ngeen di xoxatal ci suuf yëg nañu loolu Mouhamed bi def sorteem seen TV Mouhamed Ndoye dañoo supprimer ay vidéom du yoon Ousmane Sonko ma ngi dugg ci ay paasam di supprimer ay waxam parce que xam na li mu waxoon ak li am tey ñun ñoo ngi ci réseau yi xam nañu lépp nañu arrêté ma ne nañu libéré Bah Diakhaté nañu libéré Bah Diakhaté mu dellu këram wéeg bu ñu naan ay Timbo ak Modou Gueye c'est faux c'est faux affaire bi du wéew affaire bi du wéew moom dafa toog ñu jox ko 3 milliards moom dafa toog ñu yelwaanal ko moom Ousmane Sonko toog nañu yelwaanal ko 3 milliards ñii yelwaanal ko 500 millions waaw loolu mooy lan moom bu jàppee ne moom li mu wax démb yoruñu ko c'est waay yow na xaar dañ ko may temps 2 mois la te moom moo campagne barki démboo Ndiaye ne moom bu ñëwee toog caisse noire da koy supprimer ñaata lañ ko jox moo ko téye te dafa waxoon day supprimer caisse noire. est-ce que da nga gëm ne ñoom ñoo nekk ci ginnaaw justice. waaw mais ñoom buñ fa nekkul la lii politique la ñoom ñoo nekk ci ginnaaw justice te moom justice moom mi jëli Bah Diakhaté na fàttaliku Bah Diakhaté défendre nu ko bi ko Ousmane Sonko taqalee na bàyyi xel loolu fii la ñu fekk ñun 2012 ba tey ñun ci parti lu fi xew xam nañ ko. moom juge bi na fàttaliku bu koy Sonko di xoxatal moom Bah Diakhaté moo taxaw défendre ko te ñoom ñoo ne réew mi amul bu ñuy gouverner dañu ne justice bi dafa jeng kon dafa jeng ba tey wala léegi ñoom ñoo moomaan justice bi ma ne bu leen ñu nax ñun réew mi xam nañ li fi nekk nañu libéré Bah Diakhaté mu ñibbi lii mooy dëgg Imam Ndaw nañ ko libéré mu ñibbi ndax Imam Ndaw lu mu fi wax Adji Sarr moo ko wax Adji Sarr moo ne Sonko moo ko doon tëddee ci ginnaaw di ko dugal ci jacuzzi loolu Imam Ndaw waxu ko donc da cee répété da koo répété mais am na loo xam ne tamit nañu arrêté nañu may sénégalais yi jàmm yéen gouverner wu leen lu dul ñaari weer di bëgg andi ay polémique pour lan ma ne wax leen li ci Sénégal non attends ñoom dañu ne buñ toogee dañuy wàññi dund bi le 11 la ñu waxoon dañuy wàññi mburu mi fan la toll loolu yéen journalistes yi yéen a si war a def jàngat bu rëy Ousmane Sonko na may sénégalais yi jàmm lii mooy lan. d'accord jërëjëf kon mi ngi doon ñoo ko dégg lool moom mooy Gaynde Macky moom moo doon joxe li nga xam ne moom mooy kàddu li nga xam ne moom moo xew fi nga xam ne moom mooy ci Bah Diakhaté